Salam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine vidéo tay bi nag dafa am benn chantier boo xam ne dañuy ànd ak yéen ñu découvrir ko benn chantier la bu R+5 su fekkee da ngay soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi su fekkee seetlu ngeen bu baax liggéey bi may def bépp vidéo boo xam ne mos nañ ko dugal ci chaîne bii nii am na début ak fin vidéo yi ñuy def dafa laaj patience ndax chantier balaa ngaa def faux plafond ba noppi nga toog xaar bu ñu peinture nga toog xaar bu ñu monter lampe yi ak cordon yi ak lépp nga soog a ñëw jël sa suite bi sa fin bi di leen won début ak fin loolu noonu liggéey bu rëy ak patience bu yàgg mooy tax nga mën koo def su fekkee amoo patience doo ko mën a def ndax vidéo yi ñuy def dafa laaj nga am patience boo tax boo leen seetloo chaque semaine benn vidéo lay dugal muy samedi wala dimanche wala mardi muy jour yooyu noonu chaque semaine benn vidéo lay dugal mooy tax ma jaaree foofu noonu di leen ñaan képp ko xamante ne seetaan nga sama vidéo de leen aimé vidéo bi wala ngeen commentaire ko mooy tax ñu mun a avancer bu baax a baax ndax di ngeen ma jox courage te di ngeen jàppale ñeneen ñoo xamante ni daañu woon seetaan Salam Pro Staff ñu mun a gis samay vidéo ndax ñu mun koo seetaan abonné yi maa ngi ciy kontaan bu baax waaye te leen partager vidéo yi ak seen ami yi mooy tax ñu gën a avancer ci mbir bi ñuy def aywa képp koo xamante ne nag yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment tey dinaa la wax lu am solo ndax ñun ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu dul jeex képp koo xamante ne yaa ngi liggéey Sénégal gi ñu nekk te ngay yëngu ci wàllum bâtiment yaa ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu dul jeex jafe-jafe yi nag fi mu gën a méttee mooy da ngay liggéey chantier ba noppi pour ñu fay la sa xaalis mu doon problème da ngay liggéeyal nit ki ba noppi mu lay dawloo pour nga jot sa reliquat te xaalis boobu noonu nga des chantier bi yow boobu nga am ndax ci xaalis boobu noonu ngay mën a réaliser say projet ndax ci xaalis boobu noonu ngay mën a dundal say njaboot ndax jugoo di sàcc pour am looy dundee wala looy dundalee sa njaboot dangaa jug di liggéey di daan sa doole pour ñu fay la nga am looy dundee nga mën a dundal say njaboot nga mun ci réaliser say projet képp koo xam te ne nag yaa ngi am jafe-jafe yu mel noonu je te conseille nga bàyyi benn commentaire ci suuf vidéo bi ndax di nga dimbali ñeneen mën a gis vidéo bi ñu mën ci njariñ su fekkee nag yaa ngi am ay jafe-jafe yu mel noonu ngay liggéey ay chantier ba noppi te duñ la fay sa xaalis muy yow muy man ak képp koo xam te ne yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment ñun ñëpp ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu mel noonu léegi lan mooy solution dafa am benn combat bi ñu mën a ki ñuy wax Aline Diouf moom moo ubbi groupe boobu noonu su fekkee bëgg nga bokk ci combat bi je te conseille nga contacter ko dina la ajouter ci biir groupe bi combat bi du pour moom kese moom te gina groupe bi bëgg nañu yaatal bëgg nañu jàpp àndandoo nekk benn ñu xeex loolu ba loolu jeex ci dëkk bi kon je te conseille nga contacter ko mu ajouter la ci groupe bi numéro dinaa ko affiché ci suuf vidéo bi mooy ki ñuy wax Aline Diouf nit ku baax la wax dëgg yàlla ndax képp koo xamante ne jug nga pour xeexal ñëpp jugoo ngir yow kese dangaa jug pour xeexal ñëpp kon yow xooloo sa propre intérêt dangaa xool képp kuy yëngu ci wàllum bâtiment nga bëgg leen a xeexal ñoom ñëpp kon yow da nga am xool bu baax musuma ko xam musuma ko gis benn yoon waaye sagam ajouté nañ ma ci groupe bi la gis taxawaay bi ma xam ne lu am solo la kon gars yi nañ jàpp ci combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk mbokk su fekkee mos nañ laa wóor benn yoon je te conseille nga déglu lii ma lay wax bu baax mbokk yow miy jàpp ne yow duñ la deseel xaalis ci chantier déglul bu baax li ma lay wax benn bis am na benn waay bu ma liggéeyal benn chantier ma jàppee ko sama frère ma jàpp ko sama mbokk ma jàppee ko sama nit loolu tax na man ba ma koy liggéeyal defaluma ko benn décharge ba ñu waxtaanee bu juboo defaluma ko décharge defaluma ko benn contrat de travail damaa ñëw rek ma jox ma avance ma tàmbali liggéey bi di dem ba ma demee ba liggéey bi àgg ba desul dara lu dul ngir mu fay ma sama xaalis dama koy woo du jël sama téléphone dama koy woo ba sonn day sonné ba coupé du jël sama téléphone loolu lan moo ko waral parce que dafa dox sama xel maanaam daf ma jaay xel pour moom dafa muus alors que déedéet
loolu mooy wër dëgg. li ñuy dox ci sa xel dañ lay won ne ñoom nit ñu baax lañ, ay kilifa lañ te duñu dara. su fekkee da ngaa jàpp ne duñu la nax ci bâtiment yaa ngi nax sa bopp, ndax kooku noonu li ma def képp koo xamante ne jaaral nañ la foofu noonu yow xam nga li may wax. ndax wóolu gi ma ko wóolu tax na defaluma ko benn papier te xaalis bi ma desee tey jii nii amul fenn fu ma koy jooytoo, ndax soo demee yoon preuve lañ xam, preuve lañ lay laaj. li ma lay mën a conseil mooy su fekkee yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment bul amati confiance ci kenn, bul wóolu kenn. képp ku koy jëflanteel na ko bindal décharge, na nga ko defal contrat de travail. contrat bi na nga ci bind kañ lay liggéey bi di jeex ak xaalis bi mu la amee ñaata la ak xaalis bi naka la koy joxee par trace, nga def ci par trace. décharge bi tamit nga bind ko saa booy jot xaalis nga bindoo ko décharge nga dem mu signé nga signé. mooy tax saa bu demee ba nga pare change même bu la fayul nga dem porter ko plainte, ndax dafa nekk loo xamante ne lu metti la. ndax yow fi ngay liggéey foofu ngay yaakaar, foofu ngay dundalee seen njaboot, foofu ngay defee lépp. kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax ñun dañ ci sonn. képp ku yëngu ci wàllum bâtiment sonn nga ci domaine boobu noonu, ndax fi ngay liggéey foofu nga yaakaaree sa lépp. kon nag vidéo bi tey fii lañ koy yemalee. ngeen partager vidéo bi, ngeen aimé ko. jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah. ciao ciao.